amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar lu doy waar lool Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne rek saa mu nekk rek moo ngi yëkkati ay kàddu di ko jëme ci li nga xam ne rek moo di doxiinu réew mi di Sénégal ba ay Sénégal yu bëri nag di si jariñu moom Cheikh Bara Ndiaye nag nit ki démb ci guddi ci ay boori 3 heures du matin dañu daal di taal la nga xam ne rek moo di otoom ba nga xam ne da ko gaare woon ca buntu këram moom Cheikh Bara Ndiaye nag niki démb rek ci guddi nag la ñu fekk otoom ba nga xam ne da ko gaare woon foofee ca buntu këram ñu taal ko waaye nag kenn xamul kan moo ko taal lu ci mën di am Cheikh Bara Ndiaye nag ginnaaw ba nga xamee ne rek dafa ñëw rek fekk li nga xam ne moo di oto bi di tàkk nag dafa wax ne rek nañu ko bàyyi mu tàkk ba jeex waaye nag ci noonu ca leen wala nga xam ne rek moo di sappoor pour rek mu fay li nga xam ne rek moo di oto bi mu nekk loo xam ne nag lu doy war la lool bu demee ba nga xam ne Sénégal jamono ji nag dañuy fekk li nga xam ne rek moo di alali jàmbur nag di ko yàq ginnaaw koo xam ne rek ab sénégalais la boo xam ne dafa am xalaat ci réew mi nag di génn di ko wax rek am ñu ko mere tax ñu yàq la nga xam ne moo di otoom loolu nag jaaduwul benn yoon tey ji nag Cheikh Bara Ndiaye nag li ñu ko def nag ku ne xam ne ne rafetul benn yoon waaye nag otoom boobee daal ma ngay wax ne rek yàllaa ko ko joxoon yàllaa ko ko xañ jamono ji daal otoom boobee daal daan nay tàkk ba jeex sa pour daan na koy fay waaye nag oto ba nag amatul benn njariñ